Salut, bon, cette vidéo bi dañuy def toujours base Python. Maintenant cette fois-ci variable la ñuy gis comme ni nga ko waxee si yeneen langue yi pour créer programme il faut que nga déclarer variable depuis le début pour mun nga utiliser sa biir programme mais Python fonctionne wul noonu Python instant bi ngay utiliser variable si nga koy déclarer waat c'est-à-dire que moom laa si vidéo précédente bi maintenant fii damay résumer rapidement dañoo déclarer variable nombre bu war a recevoir 4 waxuñu type bi mais Python day deviner ni type entier la donc txt reçoit Python chaîne de caractère yéen ñu wax ay chaîne de caractère maintenant partie bi ñu def décimal la donc dañoo déclarer variable décimale boo xam ni lii li ñu koy tuddee en informatique mooy le casting c'est-à-dire que dañuy forcer utilisateur bi pour dugal valeur temps par exemple comme yenn application yenn saa yi mën nañu wax pour nga dugal xaalis nit ki ñëw bëgg def texte programme da koy bloqué ni ko pour texte wala bu dugalee nombre automatiquement mu convertir ko en texte wala mu convertir ko en nombre en fonction si casting bi donc bu ñu defoon fii str c'est-à-dire que dafay castrer dafay convertir au format string ou au format chaîne de caractère maintenant Python aussi est sensible à la casse c'est-à-dire que ni Python A majuscule A minuscule day def différence maintenant sans plus tarder ñu defar programme rapidement donc comme d'hab je vais cliquer sur fichier new file maintenant ma tuddee ko les variables point puis toujours ma cliquer mu laaj ma fu ma koy dugal ma yóbbu ko toujours sama dossier les variables maintenant lu may def damay def par exemple nombre reçoit 10 point virgule ma def entrée ma def texte reçoit ma def guillemets bonjour point virgule maintenant damay décider afficher ba def print parenthèse 5 nombre ensuite ma lancer ma xool automatiquement day afficher contenu bi merci de votre